boo ko dégg ma alxayri doo def ni man nga bàyyi ko. léegi bii moo des benn. bii des na benn nit. bii des na benn nit. ay ca validé waale leen ko ci numéro bi 665 keroog nit bi kon jeex na kon gasi bii jeex na bon gasi ay ca bon jeex na léegi ñu ñëw ci maro taba bi fii ko fi sonn maro la sonal li nga xamante ne moo xew ci jamono muy maro ay ca xola maro bi chéri yéen ngi fàtte màggalu daaw solal naa bu xaw a mel nii te boobu maa ngi ko jëndee woon juróom fukki junni bu mel nii dëkk pe am ay fleur bii jëndoon naa ko màggalu daaw mais maa ngi ko jëndee woon juróom fukki junni mooy sama mbubu bu giri bi sama mbubu bu giri bi moom laa jëndee woon juróom fukki junni yaa ngi dégg waaw daggal ko vert yee waay samba waaye xoola maro ba gis nga maro taba bi tubaarikàlla numéro bi 78 665 0028 gis nga maro bi ak ànd ak sumo ah nit baa ngi noonu daf ci bëgg boole dossier bu vert dossier bu vert nag bu dee vert bi bii vert du vert man vert bi ma am jox ma dossier bu vert bi beneen bu mag bi dañ si boole dossier bi wala da ngay xaar moo nekk si naa ko xool bu fekkee couleur bi amul mu dem jënd ko beneen couleur saak yaa ngi dégg nit bi jeex na chéri demain numéro bi 78 abi de yow da xew di jaxe saa bi lu tax demoo nogay di jaxe saa na da nga fuuy de waxoo ko nogay dafa ñaaw sax xew mi waxoo ko nogay chéri gis nga ñaari verre yi nduroowuñu dangay dem uti verre bu mel nii ba pare nduroowuñu ñaari verre yi nduroowuñu ma koy woo ma jëlu ma de di tax ma koy woo jëlu ma bi daa ndaw moo gën a loo koy woowee non yii la de daañu woon campagne seet li ma ko doon woon ne ko génn naa rek moom ak sa rek ay doon moo tax ma ko mu koy woo jëlu ma dafa gën a siiw dafa ñaaw dafa fuuy de ma gën a siiw dafa fuuy bu gën a ndaw bi ngay wax dafa fuuy di jaxe saa da nga fuuy na koy karaa waru laa woo dangay àll waa ma influenceur laa de waru laa woo nga bañ koo jël ndax na koy karaa bu gisee publicité xew te ñëw ci boppam day miti waru laa woo nga bañ koo jël te la bëggoon fàttali ni yëgaloo ngoo xew bi dala doon fàttali ni la yëgaloo xew mi mu woo la gis nga appel à manquem faale woo ko dafa ñaaw laay lay la laa ginnaaw bi ma jógee foofu ma ñëw ci fee abindooy da la yëgal abindooy mu ne la da koo gis takkalu ko sos dama ko bàyyi daa gis ma takkal ko sos lu si yoonam seytaane rek nga ñu jënd boppam seytaane rek bu ko takkaloon sos sax duma ko ci bàyyi na dem sangu bi moo gën muy duul seytaane rek moo tax mu wax loolu moo takkal sos seytaane rek moo tax mu wax ko te seytaane kon Ndiaye bleu bi ban bleu la. bi blanc la. blanc. ça va alhamdulilah. blanc bi rafet na de. ma ne ko blanc bi rafet na de blanc bi de ku am non kii ngay jël lii bu vert Sénégal. vert Sénégal nga koy booleel bii vert beneen bi beneen am naa fi beneen mais vert boobu dafa jeex. beneen saagu vert nga koy booleel ak dàll yu vert 5 mètres à 15000 francs bëccëgu màggal Touba moom ngay daal di jàllantoo abindoo yow da nga yabaate. mu ne yaayee jooy doo dem dafa yabaate bu ko faale. moo xam abindoo doo influence kenn xamul la. fan la toj abindoo fan la toj sax tojul fenn noo koy kara tojul fenn 78 665 0028. laa ilaaha illallah xoolal ma bii balaa. fii ko fi sonn balaa la sonal xoolal ma bii balaa. les 5 mètres à 15000. les 5 mètres à 15000. 10 mètres. maman bu njëkk ak léegi gën bu onk de. te yuuxu bi yaa ngi naju de. yuuxu nank bopp yaa ngi naju de. yuuxu nank maman nañ jënd. d'accord les 5 mètres à 15000 jënd leen. ay waay jënd leen yaakaar dafa fort ginnaaw yàlla ak yonent bi yéen laa yaakaar. ginnaaw yàlla ak yonent bi yéen laa yaakaar. jëndal leen xoolal ma na bi doo ma xoolal saak bu mel nii ndax amul côté bële bu mel nii rek ma mën xale yi sañ c'est un peu.
damay wax xale yi sañ c'est un peu ak blanc bi comme blanc bi ma yor. barke yunt bi balaa bi ngay jël boole koog moom ma chérie aw maag yomb la balaa bi c'est très joli balaa bi vie bi moo daax xaar li ma poussé leen mën a modifié balaa bi dafa fees dell xolal ban couleur la bëggaat ma taalal wax ko bu rafet bu mu booleeg marron bi. moom moo baax yàlla na ko yàlla teral maman mi ngi lay tànnal. jërëjëf indil indil chéri rek nga si bëgg. chéri xoolal li ma lay wan waaw d'accord. xam nga loolu chéri xam nga li ma lay laaj yee waay samba ma ne ko chéri li ma lay laaj xoolal li ma chéri tubaarikàlla masalla ba ci gu màggal Touba wala nga dem am benn tudd rek su ndaw nga dem ci xaadim seen mu daan la koy ñawal robb yoo yoru màggal Touba yooru màggal Touba xale yëpp balaa la ñuy sol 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 takkoo ah abi ndooy da la bëgg kookali waaye boo ko day dégg daal ma da la bëgg kookali bi lay abi defarul rek nag dafa mu ngi maquillage salon ma mi taa fale day dem anytime bi tay la bu ko jox day dem anytime bu ko jox anytime ba la jëm anytime ba la jëm ndooy maari maram ndooy boo jëfaroo mu rafet loo ci def mu rafet sama waa ji bu ko jox ndooy maali maram ndooy li ngay dem bàyyi fi ndogoy karaa da koo metti laay bu ko jox allo dafa ñaaw dafa ñaaw allo pare léegi dinañ livré ñoom. 78 665 00 28 lu mu guddi guddi loo yàkkamti ma chérie xoolal lii ma chérie jëlal lii ah vers Sénégal ngi nii wala lan la wax maman Khady Ndiaye naajoo ngi nii sama waa ji barki xale démb la bu fi mun a ñëw fecc xale bu xale bu baax Khady Ndiaye laa xamee du fecc rek lay def set xale bi dafa yëre seer yëre marque lay sol xale nag bi dafa silvissé maman te maman ku ne xam na bagaasam dafa seer waaye dafa raar dëgg la yëre yi rafet na Khady Ndiaye di fecce day fecc ba ñàkk te du xeñ du faara dégg nga maman nee nag daal yi mu sol nee na yaa ko jaay sama maman ay bagaasam seer na waaye dafa rafet dafa raar léegi jaay sama bagage bu sedd temps bi bàyyi na la fi de moom nit laa ko joxoon ak Léegi verre. nee maman Khady Ndiaye kii naajo Ibrahima Naajo kii rek la bëgg dana ko Khady Ndiaye sama doom xoolal vermante bi damay dem vermante la maman tubaab soirée ba ba ko dañuy dem sàkk sax da ko ragal vermante la damay dem soirée ba kay soirée naajo ba dañuy dem damay dem maman Khady Ndiaye ngi ni séeri seex bi dooleel benn yow la soirée ñu bi bëgg yow la ñu nopp njëkkee goro yow la bëgg yow la nopp parce que Serigne Touba kon balaa bi jeex na daa génn seex la am nga 3 blancs waaw am naa Khady Ndiaye maa ngi duula si laaj balaa bi jeex na maman xam nga Khady Ndiaye ku muy génn Assane Seex rek xool Assane Seex bongo maam seexam bi la Khady Ndiaye da bëgg kooku rek la bëgg seex bi bëggul keneen si Khady Ndiaye rek la bëgg xale yi ball du yëpp génn yéen ñëpp ngeen ñëw seex bi nëbbule Khady Ndiaye la nopp maa ko dul foofu bëggoon naa ñëw. fii moo dina siiw tey ñëpp dinañ daw ma ne ko siiwoon xale yëpp ay daw maa daa ko dul ci àdduna laay waxee boobu jeex na. Assane Seex mi bongo jeex na waaw. faram kenn xamu ko waaye maa ko siiwal waaw mi ngi live yeneen couleur xoolal rek léegi am na beneen gel dina dem di yoonam Khady Ndiaye laa fa ñu ne Khady Ndiaye sama xarit ba d'accord. Assane Seex bongo man maman wala ma bàyyi noonu wala ma wax yaa ngi ci kiñ doon dóor dama ci kiñ doon dóor waaw maa ngi si kiñ doon dóor dama ci kooku maa ngi si kuñ doon dóor wax nga dëgg Assane Seex maa ko yar maa ngi magam ñoo doon ànd Umbi Diop man Mami Taa ak Binta Mbaye Grand Dakar laa dëkk fa laa juddoo fa laa yoroo Assane Seex jaune la bëgg bu baax nekk jàmbaar juddoo famille bu riis yax bu riis ñuy doomu géwël yaayam li ngay jaay ni la yaayam di jaay asalem tis dafa baax Assane Seex yaa ngi ci kiñ maman doon Assane Seex dóor dafa baax xale waaw dëgg la mais dama ci kiñ doon dóor rek nogay dama ci waaw kin doon dóor xamuma ne kiñ doon dóor kiñ dóor ba ka ba kanamam gi ah dañ si dolli bi jaune bi ah. waaw rose bi ñëw na de yee waay samba rose waaye loolu dañuy rose bi jooy naa ci bawat rose